deuxième personne bi fi njëkk a ñëwaat ñu gis ko muy saaga publiquement te nëbb ko. waaw mu ñu koy wax Souleymane Jules Diop mooy jamonoy Skype ak Seneweb dégg-dëgg. waaw nga xam ne day jàpp sëriñ si bàyyiwut kenn bàyyiwut waa Touba. sëñ Abdou Siñoor ak sëñ Mansoor ak bàyyiwut waa Tiwaawan. dem na ba fi dendalee saaga daanaka ak sëñ Saliou mi. Cheikh Béthio ku mu bokkalul gis-gis saaga na la. ba Macky Sall faloo. dafa dem ba Canada. jëli ko indi dugalaat ko ci cabinet mu fekk fa njóogu wàkk sekk muy ñaari saagakat. biñ doxaatee tuuti Californie ñëw. waaw bi Californie ñëwee di saaga institution yi lay saaga moom nag gisuma ko mu saaga sëriñ waaye gis naa ko mu saaga gendarmerie. assemblée police ministère yi maanaam bépp institution bu nekk Sénégal saaga na ko. Macky Sall dem ba France. jël ko toog ak moom def ak moom live ci même scène bi mu doon saaga institution yi. ba noppi boole ko ci partem kon ma nga ñetti saagakat. waaw ministre yi Abdou Diouf. waaw ministre yi Senghor ministre yi Ablaye Wade doo ba ci génneel benn ministre buñ ne jamono bi muy exercer ministre gi. waaw taxaw na saaga ndey publiquement. Yankhoba Diattara. nekk na ministre. taxaw saaga opposition ab opposant tudd ko ay awraam di ko saaga. publiquement te booba ministre la. te bi mu paree Macky da ko promouvoir yokkalaat ko ministère am. kon beneen saagakat a ngoog. waaw ñu jóge ci. barki démb def na loo xam ne moom du ma maanaam askan wi wuruñu ko baal ba yowmal xayam. mooy jël kooku ñuy wax Coura Macky. nga xam ne da ngay xoolaat foofu sax kan mooy Macky Sall. parce que Coura Macky dama koo seetaan fii ci 2STV mu ne. waaw ñu ne ko lan moo la dugal ci Macky Sall. mu ne damaa gis Assane Diouf tijji ab Facebook di saaga Macky Sall. man it ma tijji sama Facebook di saaga opposition bi. loolu maanaam ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy def. moom Assane Diouf a ko inspiré. Assane Diouf Macky Sall lay saaga. Coura Macky askan wi lay saaga. léegi xoolal Assane Diouf lan mooy ak mujjëm. waaw jëlee Europe jëlee États-Unis indi. damm tànkam dajji seen kër toj néegam. yóbbu ca kaso bi tëj ñaari yoon. Coura Macky mi nga xam ne moo Assane Diouf ñoo nuroo même luñ doon def. waaw Coura Macky États-Unis lañ ko jëlee indi. jox koy million mu nekk Pikine gii di ko séddale. dugal ko assemblée nationale mu falu nekkub député te ñoom ñaar ñu bokk même fonction kii di saaga kii di saaga. kii nga dammub tànkam tëj ci kaso bi kii nga fal ko yóbbu ko kii kon Macky Sall bañul kuy saaga. mais kuy saaga askan wi la bëgg. bëggut kuy saaga waaye ku koy saaga la bëggut. saa booy saaga askan wi. waaw mu jël la parce que Coura Macky. waaw Macky Sall. man naka ngay mën a bàyyee ka ñuy wax Rama Macky mu nekkoon ab artiste comédien bu daan ànd ak Mame Mbaye Niang mii. waaw bu yàgg ca APR yu njëkk ya. fan la nekk ba jëloo ko nga dugal ko ci sa liste. bi mu Coura Macky nekk député. Adja Soda Dieng mii di woote ci rajo yi. waaw nga xam ne 2008 2009. ab restaurant ma nga jàkkaarloo woon ak place Kabou Fall ca Touba Darou Khoudoss ma xam ko. waaw maa ngi moom daanañ bokk benn pick-up. di dem ci manifestation yi APR yi. jamono boobu maa ngi ànd ak Cissé Lo. dégg nga booba Macky Sall bu masaan ñëw Touba li koy topp matul ñaar fukki nit. dégg nga ma Adja Soda Dieng anam. ana ñoom Modou Fall Kaala ana ñoom Fallou Lo Sam. ana Baye Maguette Diakhaté maanaam ñi nga xam ne. 2007 ba léegi ñu ngi topp sa ginnaaw di dart di daw. waaw Bas Diagne ñoom ak amu ci kenn koo xam ne maanaam am na dara ci Macky Sall. benn waay boo xam ne bari ki démb la tijji Facebook di saaga donc. Macky Sall li mu njëkk a def mooy jël ko dalal ko ne ko gis naa liggéey bi rafet na. waaw ci saaga si. dégg nga. waaw ñu jóge ca. nga lijjanti ko ba ab liste boo xam ne waa APR mënuñu cee nekk. nga jël Coura Macky dugal ko ci. mënta falu parce que 29e la nga fexe ba démissionné loo ay nit pour Coura Macky mën a dugg. pour que rek muy saaga askan wi te Coura Macky. mësuma gis man. nit ku ko gën a ñàkki teggin. Coura Macky mësuma koo gis. dafa ñàkk teggin Coura Macky bàyyiwul waati waawa. dégg nga la mu wax Iran naan Iran awra moo nee la toll ak. waaw dañ koy kuus ak. naan ay daa am doom ju mu ëmbal ak. jóge ca ñëw ci mbàkke yi gis naa ko mu am ay sëti sëñ Touba. yum naan dañ leen ay góor jigéen lañ leen di juutal. moo ko bërki bu yàggul doo nga laa gis nii mu di ko wax. dem ca waa kër Baye Ñasee di saaga ak ñoom Baye Mbaye ak ku ne mu saaga la. Ñaseen yi. jóge ca gis naa ko fii mu jàpp Iran Bougane Gueye. lu ne wax na ko saaga fii Cheikh Niass. yow mii bàyyiwu la. bàyyiwut soxay bu muy bàyyiwu ma ku ne gor su ne mu daggal la saagaw ndey. Macky Sall amul lenn lu muy fayee sénégalais yi lu dul jël kooku nga xam ne Coura mënoo wax ne maanaam ay nit la am. amuti nit du Amérique la ko am du fii la ko am. waaw dégg nga. mënoo wax ne influence la am wala xam-xam. parce que Coura feccikatu bale la woon.
bale da daan fecc bale. waaw loolu doo nga la man kay fecc bale la daan def. dégg nga ak di ànd ak badu benn góor jigéen boo xam ne. moo njëkk a nekk góor jigéen ci réew mi moom loolu la daan àndal. ah bon moom bëkk néegu badu la woon foo masan fekk badu góor jigéen ñoom ñaar ñooy ànd. voilà mu jóge fa dem États-Unis. waaw après nekk ci Facebook bi di saaga ndey Macky Sall andi ko fal ko. maanaam bu defoon enquête de moralité ci moom. mais yow Cheikh Bara yow. du ko fal. mais loolu lépp Macky Sall moo ñu tooñ. képp koo xam ne APR nga nekk di sonn ci moom. amul ci yow soxla. waaye képp koo xam ne maanaam osé nga. waaw taxaw di saaga kilifa diine yi. wala nga taxaw di saaga gor ñi nekk ci réew mi. xaritu Macky Sall nga. te ca njóogu wàkk sekk ba tey. waaw seetlu leen képp ku mas di saaga. Macky Sall def na la ci wetam. d'accord ba noppi nag bu taxawee fii naan saaga baaxul. loolu moom mayetuñ man comme kuréel Macky Sall fal na ko fii ci assemblée bi. waaw man Cheikh Bara moom mayetuma Macky Sall mu taxaw fii ci penc mi moom. ne saaga baaxul. d'accord mais Cheikh Bara yow ma ko ñaan. yaa ngi tàkkale femme boobu kuréel Macky mais moom dafa mel ni moom it fële ca 2S bàyyiwu la nga nooy de dafa mel ni song na la attaqué na la raaxaale nañu ci waaye dafa mel ni yow yaa nekkoon cible am. gis nga Sanjoogu. waaw man kooku seetaan naa ko. awma ci moom daanaka awma ci moom sax lu may wax ak lu may bàyyi. looy wax ak parce que damaa xam ne rek. saaga na Iran Ndaw. saaga Bougane saaga Cheikh Dias mu jëkk ko. waaye bu amee ay bokk. du ma saaga. du la saaga. waaw ci lan. bu amee ay bokk wala mu am xam-xam wala mu am gàllaaj. man du dugg ci man. xanaa baatin ngay jaar ak moom. non non man xam nga Sanjoogu man baatin. dama ko ay butit laa ko jàppe fa ma ko denc daa sori. waaye man damay magum korojoj. magum korojoj. korojoj. waaw yàgg fi. waaw maanaam naweti daaw yàgg wi ren yi fekk ma fi. néeg buy senn ma xàmmee ko moo tax kuy dof-doflu di reewlu. danga ma fi bàyyi. man gis nga Coura Macky bu dof-dofloo. waaw maanaam Pikine tëli bu mag ca puuru yaa baaba laay dem. tàmbalee ko ca ndeyam Maymuna Géey. jaar ci magam Ndey Faatu Géey Ndey Faatu. waaw jaar ci abi caatum ndeyam. waaw ba ñëw ci Jibi Jóob Fay mi jur taawam boobu yi. waaw doog a ñëw ci moom. bis bu ma ko barke sëñ Bamba bu ma bàyyiwut bis bu ma ko defalee benn live. waaw Macky Sall dina ko woo dàq ko te dootu xaj Sénégal su ko neexee nag na ma tudd ma xool. Cheikh Bara defal ndànk yow dafa mel ni yàgg Gaston sorewu leen yow dafa mel ni ca maamam nga dem wala ci ay kii Sanjoogu waaw man dama ne Sanjoogu waaw Sénégal ñi laa ko téye dama koo tiim comme sama loxo bi lu la fi réer woo ma moo tax kuy réew lu bàyyi ba nga romb ma rek waaw bu bëggee rek ma dem ca turub ca may mun a géey ndeyam bar ca Pa Fodé ma yoroon yaayam Pa Fodé waaw Pa Fodé waaw ak Faat Paris Faat Paris doomi ndey Faatu magam dofut na yem foofu rek ma yem foofu bis bu ma tuddee dinaa xam ne maa ko gën a jobbal téeméeri junni yoon Cheikh Bara masha Allah Cheikh Bara wax na lu ma gëj a dégg jobbal loolu Sanjoogu ñun ay donga lañ xam nga gaañ ñi dañu ñuy gis ñu toog nii rek yaakaar ne dañoo xamul li xew waaw wallaay waaye yëggee li xew ku ma ci jël sab dossier boo paree da nga génnum réew d'accord jërëjëf Cheikh Bara masha